ñu ngi sant yàlla mi nga xam ni ñu ngi leeral ci alquranul karim ni du teg benn doomu aadama lu mu àttanul ci diine ji tax na lépp lu doomu aadama def muy lu baax bénéfice am la moo koy bénéfice woo waaye lépp loo xam ne def na ko muy safaanit su ëllëgee dina ko gis yàlla subhanahu wa taala nag mooy ki nga xam ni bim ci mànduteem la yebal ay doomu aadama tuddi leen ay yenent ni nañ wax ak ñun ngir ñu indil ñu li nga xam ne moom la bugg ak li nga xam ne moom la beñ emu ci yonent bu nekk wala ñi ci ëpp daf leen jox téere boo xam ni daf naan ànd leen ak moom ngeen jàngal leen ko su ko defee ngeen génn leen ci lëndëmuk ñàkk xam di jaamu leneen dugal leen ci leeru xam yàlla jaamu yàlla leeru islaam nag mi ngi dëggoo ci gëm yàlla subhanahu wa taala leeru diine mi ngi ànd ak ngëm ñu gis ni bunt bi nga xamee ni moom la doomu aadama di dugge ci lislaam mooy ngëm lépp loo xam ni doomu aadama def na ko ci yiw te jiitalul ngëm du dara waaye lépp loo xam ni doomu aadama jiital na gëm loolu mooy fi nga xam ne fañ koy commencé di nattal yàlla subhanahu wa taala nag ni yonent bi na wax ni juróom-benn yi fii ak seen ngëm eggu ca seen ngëm matut nañ ma gëm man yàlla subhanahu wa taala waaye buñ ci em nañ gëm samay malaaka nañ gëm téere mi wàcc ci yonent yi nañ gëm samay yonent nañ gëm ni bis pénc ngi ñëw dinañ leen régler nañ gëm suma dogal su neexee nañ ko gëm su naqaree nañ ko gëm moo tax islaam su fekkee doomu aadama wuyoo na ko te xolam eggu ci ngëm na xam ni liñ soxla ci moom egseegu ci fokk nga gëm ñu lay doog a tuddee jullit waaye fekk gëmagoo dañ lay tuddee ku jébbalu rek liñ jublu ci ngëm nag mooy ngëm goo xam ni gu wér lay doon li jafe jamono ji ñu toll moo tax benn sëriñ bu ñuy wax Abdurahman al Akhdari mi ngi fàttali ni doomu aadama yi dafa am loo xam ni moo jiitu ci li leen yàlla sant mooy ngëm dara mënul baax su fekkee ngëm jiituwu ko moom lay wax ni wéral leen seen ngëm ndax seen islam wér moom Abdurahman mu ne awwalu maa yajibu alal mukallaf doomu aadama suñu xasee ba ni majeur na tomb bi jiitu ci moom nee na mooy mu wéral ngëmam na ko wéral su ko defee dafa am lu ñu tuddee ngëm ak jébbalu al iman wal islaam mooy jébbalu dugg ci biir diine waaye ngëm mooy nga dugal ko sa biir xol moo tax jébbalu mooy buntu bi jiitu pour nga egg ci ngëm doomu aadama dina jébbalu ci làmmiñam te du jébbalu ci xolam su ko defee kooku ñu koy xàmmee ci du fonk julli bu baax su tey mu julli su ëllëgee mu bàyyi su koor gi ñëwee su ooree ci commencement bi su koor gi continuer mu bàyyi nañ koy xàmmee ci bëri lu muy jëw gor nañ ko xàmmee ci wax lu dul dëgg dañ ko xàmmee ci jiimul xam dara ci alquran lu dul turam jiimul xam dara ci alquran jiimul déglu dara ci alquran te lépp loo xam ni intérêt la ci wàllu àddina dafay daw uti ko waaye lépp loo xam ne dafa ñëm ci wàllu diine daf ko fay xaar pour ñu ñëw wax si ko
kon yooyu xeetu màndarga ay màndarga la yoo xam ne nit ki dugg na ci biir islaam waaye eggul ci xolam te loolu lu ko gën a bëri tey bëriwut bëri na doomu aadama yoo xam ni yàlla jaralu leen lu bëri yonent jaralu leen lu bëri tiitalu malaaka yi jaralu leen lu bëri alaaxira dañ koy fàtte su ko def dogalu yàlla dañ ciy saalit ki nga xam ne yor na yooyu jikko na natt ci boppam ni dugg na ci biir islaam tudd jullit waaye liñ tuddee ngëm eggagul ci xolam loolu yàlla subhanahu wa taala mi ngi koy jënc ci alquran ni qaalatil arabu amanna qul lam tuminu walakin qulu aslamna wa lamma yadxulil iman fi qulubikum wa in tutiu llaha wa rasulahu laa yalitkum min amalikum shay'an inna allaha ghafurun rahim yàlla subhanahu wa taala ni am na ñoo xam ne ña nga dëkkoon ca kaw ga biñ déggee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam oote dañoo ñëw daal di jébbalu rek commencé nañ ñu ñëpp a yem ñu ñëpp ay jullit lañ gënu leen gëm yàlla mel li nga xam ne siiw na tey koo ni te nga ragal yàlla mu ne gënoo ma ragal yàlla waaye ñooñu biñ ñëwee dugg si dañoo wane ni ñoom fii nit ñi egg ci wàllu ngëm ñoom egg nañ fa yàlla subhanahu wa taala joxeñ leen baaraam ni xàmme leen ni qaalatil arab ñi ay kaw-kaw lañ ñëw nañ ñi ngi naan gëm nañ aman naa mu ne yàlla ne yonent bi qul lam tu'minu ñee leen gëmaguñ de walakin qulu aslamna ñee leen jébbalu nañ dugg ci islam dëgg la tuub nañ dugg nañ ci islam waaye nag lañ tuddee ngëm defaguñ ko lu tax mu ne wala maa yadxulul iman fi qulubihim ndax ngëm ga dafa eggagul ci seen xol man yàlla xam naa ni li ñuy wax nii bokkul ak li ñu ngëm eggagul ci seen xol wa in yutiu llaha wa rasulah su fekkoon nga xam ni nangu nañ laa topp ci li nga leen wax yépp nangoo topp yàlla ci li mu leen sant nangu laa topp ci li nga leen wax su boobaa laa yalkum min amalikum shay'an seen jëf kenn ci wàññi dara waaye loolu lañ nanguwul dañoo nangu su fekkee neex na ñu topp la su naqaree ñu jëlale topp seen bakkan moo tax dañuy topp seen bakkan moo tax ngëm gi egseegul yàlla subhanahu wa taala ne inna allaha ghafurun rahim ku ci natt boppam ba gis loolu ci moom na tuub te xam ne yàlla soo tuubee mu jéggal la waaye ngëm yombul kon jébbaloo ngoog yàlla subhanahu wa taala di wane ni mooy lan jébbalu daal mooy nga bokk ci jullit ñi jaagar jullit ji jaagar wàññeeku koor ñëw nga commencé or si commencement bi bàyyi waaye loolu la neex wax doomu aadama te kenn ñi mu la ni la yéefal parce que yaa ngi julli yàlla subhanahu wa taala nee na kooku jullit kooku kii jébbalu la waaye ngëm mooy tasdiqun bil jinaan wa qawlun bil lisaan wa amalun bil jawaarih ngëm ñetta ko tënk ñetti melokaan soo ko amee gëm nga yàlla ñetti melokaan soo ko ñàkkee sa ngëm des na bi ci njëkk mooy iza zukira allahu wajilat qulubuhum su fekkee ñu ngi wax mbirum yàlla soo déggee nodd nga tëb dem jàppi dem julli daal di ñaan soo déggee weeru koor wu teru nga gaawantu jóg daw yéene daal di commencé or nga am sa alal gis ni asaka jot na ci nga gaawantu julli sa gafaka génne asaka ba dàq say nag génn sa alal asaka dàq say bëy génn sa asaka yàlla subhanahu wa taala nee na kooku mooy ki nga xam ni benn man rek la ci ngëm mooy suñu ootee ci wàllu yàlla la nga xam ne moo ci waru garam mu jóg def ko kooku benn man rek la ci ngëm ñaareelu man rek ba ci ngëm mooy wa iza tuliyat alayhim ayatullah zadatuhum imanan su ko defee su fekkee wax nañ nag ba di ko waar ba ni yàlla nee na nga gis ne xol ba daf naan rëxit tiit su ko defee mu pëgg ci li nga xam ne moom lay déglu commencé waat gëm yàllaam dolleeku waat mu amat courage daal di taxawaat wane ko ci kanamam wane ko ci jëfam yàlla subhanahu wa taala nee na kooku mooy ñaareelu màndarga boo xam ni nit ki su fekkee nga xam ni ñi ngi jàng alquran mu yëg ci xolam ak bànneex ak kontante wala mu gis kéemaanu yàlla daal di si yéemu yàlla subhanahu wa taala nee na kooku mooy ñaareelu màndarga koo xam ni ku gëm la ñetteelu màndarga bi yàlla subhanahu wa taala nee na wa ala rabbihim yatawakkaluun mooy ñi nga xam ne dañuy jox seen bopp yàlla ci su neexee ñu jox seen bopp yàlla su naqaree ñu jox seen bopp yàlla yaakaaruñ ku dul yàlla duñ jublu di ñaani ku dul yàlla ñi nga xam ne seen lépp duñ wéeru ji ci ku dul yàlla wóolu yàlla gëm li yonent bi indi
yàlla subhanahu wa taala nee na ñett yi ku ko boole su neel yow ku gëm nga neel man ku gëm laa te xam ne yow ku gëm nga loolu yàlla subhanahu wa taala moom lay tënk naan innamal mu'minuun allazina iza zukira allahu wajilat qulubuhum wa iza tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkaluun kon jaamu yàlla yi dafa war ci képp koo xam ni xas na ba joxoñ boppam ni jullit la na wéral ngëmam na confirmer ngëmam ci yàlla subhanahu wa taala xam ni yàlla subhanahu wa taala moo ko bind te ba mu koy bind moom kese la xam ni wërsëgam mi ngi ci loxo yàlla fii ak deewul incha allah yàlla dina ko jox wërsëgam xamal ko ni ko yàlla moo tax ngay dund wan ko ni ko su dund gi jeexee ba muy ñibbi àllaaxira yàlla subhanahu wa taala mooy ki nga xam ne moo koy rey yàlla ci boppam mooy ki nga xam ne mooy dogal ci moom te itam su ëllëgee yàllaa koy àtte boobu façon ngëm soo ko gëmee kon balaa ngaa def dara di nga ci xool yàlla balaa ngaa wax dara di nga xool yàlla balaa ngaa def dara di nga xool yàlla su ko defee ngëm pour mu mat mooy doo def dara te xamoo li ci yàlla wax te itam doo def dara te gëmoo ne yàlla nga koy gis kon ngëm yombut kon su ko defee dafa bokk ci li nga xam ne war nañ ko dëggal confirmer ko mooy gëm malaikatu rahman malaaka yi ñu gëm ni yàlla subhanahu wa taala daf leen bind jox leen doole joo xam ne moo ñoo ëpp doole yi doomu aadama jox leen doole ju rëy ba noppi jox leen ndigalu maanaam ñoom duñ mooy ndigalu yàlla te itam lu leen yàlla sant ñu def ko moo tax nag mu séddale malaaka yooyu am na ci malaaka yoo xam ni ñoom lañ jox yërmande moo leen yërmande boo xam ne yàlla subhanahu wa taala mi ngi ko war a wàcce ci kaw àddina wala ci jaam bi ñoom ñoo koy indi ñooñu leen tuddee malaikatu rahman moom mooy malaikatu rahma am na ci malaaka yoo xam ni ñoom lañ confié wàllu mbugal ak punir nga xam ni ku ci def lu ñaaw ba ñuy war fudd seen ndigg wala ñu war laa dugal safara wala ñu war laa gëtan yàlla subhanahu wa taala yooyu malaaka la koy jox am na ci malaaka yoo xam ne yàlla subhanahu wa taala mi ngi leen affecté ci arasam ba ñoom ñoo enu aras bi nga xam ne yàlla subhanahu wa taala tudd na ko boppam am na ci malaaka yoo xam ni ñooy bind say tuyaaba ñu ngi sa mbagg ndeyjoor am na ci ñoo xam ne ñooy bind say bàkkaat ñu ngi sa mbagg càmmooñ am na ci ñoo xam ne ñoo lay protéger ci jinne yi ba tax duñ la luqi duñ la fëkkatal malaaka yi yàlla yi subhanahu wa taala nekk nañ ay soldats yoo xam ne soldats yu dëggu lañ soldats yu am doole lañ soldats yu ñàkk caaxaan lañ kon kooku it doomu aadama war na ko boole ci maanaam ngëmam bokk na ci li nga xam ne doomu aadama war na ko boole ci ngëmam mooy téere yi nga xam ne yàlla subhanahu wa taala wàcc na ko ci yonentam yi téere yooyu nag dafa nekk maanaam leetar boo xam ne yàlla subhanahu wa taala daf ko bind doomu aadama yi pour ñu liir ko pour mën a xam lan la ci digle ak lan la ci tere su ko defee téere yooyu nag bi ci mujj a wàcc mooy alquranul karim moom lañ wàcce ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jël la nga xam ni moo ci gën a am solo ca téere yi jiitu woon ñu def ko ci biir alquran booleeg lu bees li moo tax alquran soo ko jàngee di nga xam bi àddina yi laata ñëw di nga xam su àddina jeexee di nga xam mamaay ngay dund di nga xam say maam di nga xam say yonent macha allah alquran boobu nag yàlla subhanahu wa taala ci lay waxtaanee xeetu muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñëpp nag lay kii ni nag dee leen koy liir su fekkee yonent baa ngi fi sallallahu alayhi wa sallam nay jàng ngeen di dégg waaye bis bu fi jógee nag dina fi bàyyi téere bi nag dee leen koy liir ndax dafa nekk lettre boo xam ne moom la yàlla subhanahu wa taala adressé jaam yi fi mu koy liir moo tax lum néew war nga ko ci mën a liir donte xul wallaahu falaxi naasi la bu ko xeeb ndax yàlla subhanahu wa taala daf ni faqra'uhu maa tayassara min alquran lu seetal li nga mën rek bul ko xeeb dee koy répété bis boo xëyee ubbil téere bi nga commencé xul wallaahu jàng ko mu jeex nga teg ci xulonse bir falaxi xulonse bir bi naas ginnaaw bi nga jàngee fàtte sa jaan wàcc na yàlla subhanahu wa taala nee na suma leetar bi bu ko bàyyi mu neen suma leetar bi bis boo xëyee rek liiral su ko defee ki nga xam ne mën naa egg amayata mu egg fa ki mën a egg tabaraka mu egg fa ki mën a egg yaasin mu egg fa ki mën a egg kaaf haya mu egg fa ki mën a jeexal téere bi mu egg fa ki ko mën a mokkal ko ki ko mën a firi ko waaye téere bi yàlla subhanahu wa taala nee na mooy suma leetar bi nga xamee ni moom laa joxoon Mouhamed pour fii ak Mouhamed mi ngi seen biir man aw ma ak yéen problème dama leen koy boole moom waaye bis fi jógee nag téere bii mooy li nga xam ne moo fiy des taxaw présenté yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ñu bàyyi ci xel moo tax yàlla subhanahu wa taala daal di wax ci alquran wax laqad yassarna alqurana li dikr fa hal min mudakkirin yàlla subhanahu wa taala ne téere bii nga xam ne moom laa tuddee alquran yombal naa liiram
nee na ku góorgóorlu tuuti te mun koo liir kooku yàlla ko garantil boppam wala qad yassarna alqur'ana man de yombal naa njàngum alqur'an li zikr ci ku ko bëgg a jàng képp ku bëgg a jàng alqur'an yàlla subhanahu wa taala nee na soo commencé rek ma jàppale la ci nga gis ni sénégalais yi suñ koy jàng yaakaar ne ay naar lañ guinéens yi suñ koy jàng yaakaar ay naar lañ malisiens yi suñ koy jàng yaakaar ay naar lañ fu ñu jàng alquran dootoo xàmmeti ak ña nga xam ne fa lañ ko wàcce woon ndax yàlla wàcce def na benn secret boo xam ne képp ku jàng alquran rek te dogu ci rek yàlla subhanahu wa taala nee na ma yombalal la ko nga mun koo liir macha allah moo tax pour ñëpp mu mën a egg ci ñëpp moo tax yàlla subhanahu wa taala yombal ko moo tax mu ne wala qad yassarna alqurana li zikr mu daal di laaj nag ni fahal min mudakkir ndax am na koo xam ne mi ngi sàkku pour xam ci téere boobu dara mu ne nag yombal naa lool ci ku ko bëgg a xam ndax ci yéen am na koo xam ne bëgg na cee xam dara su fekkee tontu bi mooy waaw mooy bul xool sa âge bul xool sa wér-gu-yaram bul xool sa alal jiimal dem ci ko ko mën nga góorgóorlu ci yàlla dina la ci jàppale subhanahu wa taala yàlla nee na yombal naa ko te képp koo xam ne bëgg na ko rek su fekkee nga xam ne góorgóorlu na ci dinaa fexe ba mun koo liir kon loolu itam mooy li aju ci téere bi bokk na ci li nga xam ni war nañ ci yeesal suñ ngëm dëgëralaat ko ci mooy gëm yonent yi xam ni ñoom ñooy safatul xalq ajmain ñooy ñi yàlla tànn ñu gën ñëpp fii ci Sénégal léeg-léeg mag ñi dañ ñu junj loo xam ni ñun léeg-léeg dañ koy jaxase mag ñi dañ ñu junj ni la ki nga xam ni moom nga gis ñu naw ko moo xam ndax ragal yàllaam ndax xam-xamam da nga koy xoole sahaaba yi dee koy xoole Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ko déglu soo fekke woon yonent bi na nga ko doon dégloo fekke woo ko ñëwal ci sëriñ bi nga xoole ko noonu déglu ko su ko defee nga xam nag ni moom moo la féete kaw waaye na nga gëm ni moom itam sahaaba yi ñoo ko féete kaw waaye sahaaba yi Seydina Muhammad moo ko féete kaw kon bu ñu suñ sëriñ ëppal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léeg-léeg njunte am ci nga gis ni man de taalibe diw laa tax na nga ni man xaw ma kenn diw rek laa xam déglu ma kenn diw rek laa déglu topp ma kenn diw rek laa topp bul fàtte ni kooku nga topp noonu ka tax nga topp ko mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon yonent bi buñ ko fàtte moom moo nekk ca kaw a kaw a kaw kaw sahaaba yi topp ci ña ca topp ci sëriñ bi di doog a ñëw ak lu mu kawe buñ nañ fexe ba buñ fàtte mukk suñ sang bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax gëm ko ba noppi topp ko dafa nekk ci suñu warugar ñun léeg-léeg nag macha allah ñu fàtte ndax teewaayu sëriñ bi léeg-léeg ñu fàtte ndax teewaayu ustaas léeg-léeg ñu fàtte ndax teewaayu imam ba tax na ñu ne gisuñ kenn dégluwuñ kenn xamuñ kenn ñun diw rek lañ xam waaye soo ko waxee na nga bàyyi sa xel ni ba mu des ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu des sahaaba yu baax yi ñooñu kenn du ñoom macha allah kon bokk na ci ñi ñu war a gëm mooy sahaaba yi dañ leen war a gëm dañ leen war a gëm dëggal leen waaye yonent yëpp dañ leen war a gëm dëggal leen te yàlla subhanahu wa taala mi ngi war ni ëpp nañoo négligé mu ni gis nga mboolem ku ma yónni woon bul xool ni yow jullit nga ba tax na yonent yàlla Iisaa yónni wuñ ko ci man kon du sama yonent yonent yàlla Muusaa yónni wuñ ko ci man du sama yonent yonent yàlla Daawuda yónni wuñ ko ci man du sama yonent yonent yàlla Yuusuf yónni wuñ ko ci man du sama yonent yàlla nee na neel daf ni Muhammad neel jullit ñu du noonu de képp koo xam ne mos naa ko yónni muy ab yonent sa yonent la yow yàlla subhanahu wa taala di ko firndeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw ni man maa leen di seedeel li nga xam ne moo nekk ci Muhammad ak ñi nga xam ne ñoo ko toppoon mu ni amana rasulu bi ma unzila ilayhi min rabbi amana rasulu bi ma unzila ilayhi min rabbi alquran ji ñu leen di jàngal ci yonent bi dañ ko wàccee waaye bi mu koy laata jàng ci yéen moom moo ko njëkk a gëm yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen njëkk a gëm alquran xam ni waxu yàlla la xam ne ay digle la ak ay tere mu topp ko doog leen koy digal yéen nit ñi mu ne waaye walazina amanu maa ñi nga xam ne encore wal mu'minuuna ñi nga xam ne jullit pur lañ te àndoon moom kullun amana billaahi ñoom ñëpp dañoo gëmoon yàlla wa malaa'ikatihi gëmoon malaaka yi wa kutubihi gëmoon téere yi wa rusulihi gëmoon yonent yi wal yawmil aaxir gëm alaaxira yàlla subhaanahu wa taala nee na lii ma leen di oo nga xam ci awale ko ci Muhammad nañ ci jiitu Muhammad gëm na yonent yëpp gëm na téere yëpp gëm na malaaka yëpp gëm na lépp loo xam ne mooy aju ci wàllu alaaxira kon yéen taxul ñuy wax kon alquran a ngoog dañuy dellu si waat pour ni nañ fexe ba buñ farfarloo nañ fexe ba buñ segg suñ digganteeg léeg-léeg nga dégg ku naan ñun suñu yonent de moo gën seen yonent parce que nangam alquran day bañ loolu bu kenn gënal benn yonent ñoom ñëpp safatul xalq ajmain lañ
bu fi toog naan di way gën ji mbindeef di way gën ji mbindeef dëgg la mën nga xir nag wax ko waaye sa yéene na nekk rek ci ekkati ko waaye nag tafaadul baynal anbiya kooku dañ koy tere da suñ ne la diw nga ne kooku sama yonent la yonent Muhammad nga ne sama yonent la Insa nga ne sama yonent la Moussa nga ne sama yonent la Ibrahima nga ne sama yonent la Yaqub nga ne sama yonent la ndax yonent bi ak ñi nga xam ñoo ànd ak ñoom yàlla subhanahu wa taala nee na amul ku ñu sepp ci yonent bi ñëpp lañ gëmoon kon suñu junj lii mooy xeetu farfarloo yi nga xam ne mi ngi commencé di génn léegi rawatina ci ngeen baal ma ñi nga xam ne ñooy gàmmu léeg-léeg pour yëngal xolu doomu aadama yi pour yëngal doomu aadama bi ñu mën a génne dañ wax ba wax lu ëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon na dànkaafu naan laa tatruni kama atat nasara Isa ibn Maryam hatta yaqula Isa mu ne bu leen ma tagg nag tagg boobu ëpp nag ndax tagg bu ëpp moo yóbbu Isa ci fi mu egg bañ naan yàlla la ak doomu yàlla la moo tax man lu mën a xew man ab jaam laa man ab nit laa comme yéen li ma ut ak yéen mooy yàlla ngi wax ak man dëgg la loolu laa leen ëppale waaye nag du tee def leen ma cadre nit man jaamu yàlla la man yonent si yàlla la kon parparloo yi ñu wàññi ko ci wàllu conférence yi wàññi ko ci wàllu gàmm yi wàññi ko ci wàllu waxtaan yi wàññi ko ci mbooleem rencontre yi nga xam ne moom la ñuy def ndax parparloo lay indi te parparloo islam daf koy dàq kon mi ngoog bokk na ci li nga xam ne doomu aadama war na ko def ci xelam war koo gëm dëggal ko mooy dogalu yàlla bisu penc yàlla subhanahu wa taala tur yi mu ko utal bëri na tudd na ko yomul aaxira tudd na ko yomul xisaab tudd na ko yomul xiyaama tudd na ko pour rek réel bis bi ndax nu tur gën a bëree da nga xam ni loola noonu la gën a foore moo tax bokk na ci li ñu war a gëm mooy bis boobu bisu penc yàlla subhanahu wa taala tudd na ko yomul xisaab bisu réglé ba yàlla subhanahu wa taala nee na bisa ngi ñëw ci laay réglé lu neex waay na def waaye bisa ngi ñëw ci laa leen di réglé innama numli lahum liyasdaadu isman mi ngi dalal xelu jullit ñi nee na ñi nga xam ne ñi ngi def lu ñaaw ngeen tëm naan lu tax yàlla di ko fi bàyyi te mu ngi yàq suuf yàlla nee na man maa dënneerlu rek man maa koy yeeru rek waaye bis bu ma koy jàppee du rëcc def lu ñaaw ci kaw àddina li tax àddina tukki waaye maa ngi koy xaar rek am na bis boo xam ne maa ngi tuddee yowmal xisaab su ñëwee dinaa ko réglé dinaa ko dugal fi ma ko dugal moo tax yàlla subhanahu wa taala wax ci biir alquran ni inna lazina yadilluuna an sabilillah ñi nga xam ni dañoo bañ daal di sànku jéema bañ a topp yoonu yàlla subhanahu wa taala nee na lahum azabun shadid nee na mbugal leen di xaat bu métti kañ bi ma nasu yowmal xisaab ndax dañuy fàttelu ni daan leen réglé ñuy def lu leen neex waaye suñu dee mboolem ni ñu doon def doon ko fàttelu mel ni du dara yàlla subhanahu wa taala nee na dinaa leen si réglé tudde na bisu penc muy bis yomal xiyaam mu tudde ko yomal xiyaama mu ne kullu nafsin zaa'iqatul mawt na ngeen bàyyi xel yéen doomu aadama yi lu ngeen di def xam ni léegi tam mu jeex kullu nafsin zaa'iqatul mawt bakkan bu mos dund dina mos dee mu ne nag wa innamaa tuwaffawna ujurakum yomal xiyaama gis nga li nga xam ne moom ngeen doon def yëpp dinaa ko réglé def ko yool wala ma réglé ko def ko bàkkaar ñi nga xam ne ñu ngi doon def lu baax dinaa leen peeseel ba mu mat sëkk ñu dem àjjana waaye ku doon def lu ñaaw dinaa ko peeseel dugal ko safara yàlla subhanahu wa taala ni bis boobu fa man zuhziya ani naar wa udxila aljanna képp koo xam ni xëcc nañ ko muy sori safara di dem uti àjjana faqad faaz kooku de moom mooy ki nga xam ne moo taxe wa mal xayaatu dunya illa mata'ul ghurur yàlla subhanahu wa taala nee na àddina bu trompé la bu mu leen trompé ba tax du ngeen liggéeyal àllaaxira wa mal xayaatu dunya dund àddina bi nekkul illa mata'ul ghurur lu dul matière bu ndaw boo xam ni daf lay trompé te léegi mu jeex li nga xam ne moo am solo mooy li ngay dund dinañ la ko rek la yomal xiyam kon bokk na ci li nga xam ne encore li nga xam ne mooy bi mujj war nañ gëm dogalu yàlla muy lu manqué Sénégal léegi dogalu yàlla ci li ñu war a gëm la moom mooy juróom-benneelu tomb bi yàlla subhanahu wa taala nee na gis nga su fekkee nga xam ne yaa ngi dund lu neex neel yàlla la soo dundee lu naqari neel yàlla la soo dundee lu maanaam yi soo amee yiw yàlla la soo dundee lépp delloo ko yàlla subhanahu wa taala soo bëggee noppalu gëmal yàlla looy ut ko ci anam bu dagan lépp loo xam ne yaa ngi koy gis ko yàlla lépp loo xam ne yaa ngi sukkandiku ci moom sukkandiku ci yàlla waaye doomu aadama su fekkee ñàkk na rek ñu si ba dañu sàllit dem sàcc juri jàmbur dem sàcc matériel jàmbur dem jëwi doon fi xas kële pour ñu am ca dara wëlbatiku tëkku kële kooku ñàkk gëm dogalu yàlla la waaye su fekkee nga xam ne yàlla rek moom la ku ñu wax nga tagg ko ànd ak moom maslaa ak moom kooku mooy
incha allah li nga xam ne mooy sa mujj mooy mujj goo xam ne mujj ju rafet lay doon rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina azaban naar